bokk na ci njàngaleem yonent saa salaam ñu jëlee an Aïcha radiyallahu anha ana nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana yajmahu ahlu beyti fa yaxulu iza asaabaka ahadukum hammun aw karbun fal yaxul allahu rabbi laa ushriku bi shay'a. jëlee nañ ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anhu mu ne yonent dajaloon na ahlu beyti mooy njabootam daal di wax leen ne su ngeen amee jafe-jafe ci njàqare wala aw tiis dee leen wax allahu rabbi laa ushriku